jërëjëf. kii nag. waaw. Jackson li may wax si moom du bëri trop man ku nekk xam na ni dafa am ay xale yu bari yu ma cité woon ne leen am naa yaakaar ne ñi suba dinañ téye ji làmb ji. moom daf si bokkoon. Sa Thiès bokkoon si. Reug Reug bokkoon si Franc bokk ci. ñoom ñëpp ma limoon leen à cœur ouvert. waaw. yàlla xam na ni àddinay dox ba ñu proposé ma ko Makan proposé ma ko ma ne ko pourquoi pas bi muy soog a taxaw nag am na ñu bëri ñu ngi wax ay wax yoo xamante ni ay waxu détail la. mais kii dafa confirmé. te. tàccu leen loolu. maa ngi seen Sa Touba. te li ma la wax mooy. boo xoolee samay interview 2009 2010 2012 pourtant même amateurs yi di wax naan xale yi nañ leen na leen mag ñi may chance ñu ñëw dugg cour des grands. loolu mooy yoon pour lamb ji maanaam. yaa fi njëkk woote grand contre petit. moo war a nekk parce que. ñun dañoo bëri suñu biir ay 2 fois ñu nekk bëri ku nekk bëri 2 fois. Balla Gaye 2 bëri nga ak moom 2 fois. mais nag géejawaay amaan ngeen client nag. liiru. liiru nag yow ñi nga indi ñëpp dama leen a da nga leen a lëng yóbbu leen de. waaw. ma ne liiru waajal loo mën a waaj. donc tey nag sama wax du bëri xam naa dañuy ñëw rek comme présentation la maa ngi gërëm yeneen mbër yëpp di gërëm di nuyu Prince di nuyu Lac de Guiers 2 di nuyu ñaxi jariñu waaw njaago bi waaw bébé guy gi gaaro gaar Eumeu Sène Junior moo xam dafa yaru côté bi bébé Talla Sey Jàmbaar T-Max Petit Niang yow sa looy jéem a ñàngal nii. Petit Niang kay gaañ daa xiif di nuyu Ada Fass. waaw moom it champion la ñu ngi koy nuyu bu baax. di leen jaajëfal bu baax di leen wax ni kontaan naa. jërëjëf mais combat bi du ma si détail yu bëri. Sa Touba ñu ngi lay jaar. ma ne am na ñoo xam ne maa ngi dégg seen yenn wax yi mais bu kenn Makan bul nangu kenn ku tuutal sa événement réel événement am. événement la rek. dëgg la tàccu leen loolu. Jackson nuyu naa la ziar naa la. waaw maa lay fay maa ngi sant yàlla bu baax. di julli si yonent bi di sant suma ñaari waajur di sant suma sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy di ñaan suma yaay fu mu tëdd yàlla na gën a jógee yàlla na yàlla yërëm taxaw àjjana di ñaan suma père Bakar Sey mère Awa ak imam Hamid Ndiaye waaw di ziar ñëpp. di ziar Bombardier. waaw di ziar Makkan Temet di ziar Abdoulaye Ndiaye sama ménagère suma kilifa suma lépp. di bëggee mbër ñu fi nekk ñëpp comme lu Petit Niang wax laa wax sànq rek. suñu benn booy Mawé. ñoo ngi koy ñaan fu mu nekk mu génn ba xam nga nga ko jéem viol te man gën naa ne loolu defu ko te xam na te jamono loolu dafa bëri bi quoi ñoo ngi koy ñaanal nag xam nga fu mu nekk génn fa gars yi wax si quoi dox si. doo waa buun yëpp ñu jàpp si xam nga wax si tamit mu jéem a génn quoi. waaw di ziar ñëpp. di la ziar. grand baa ngi nii de. waaw grand bi du mu def lu wul félicité ko. waaw xam nga lu ñu def dafa rëy. parce que tamit man kese moo jàmbaar. Tili wane na lu mënoon wax bu yàgg dëggal si moom quoi. parce que yàgg na wax Jackson xam nga booy bi ñëw la mu ngi ñëw xam nga kon bu ñëwee def ma lii dafa rëy si man. mënoon na ma may chance mënoon na may sama beneen mënam chance mais amaana yàlla si ma la ko doolee. waaw mais nag du ma ko may dara. doo ko may dara. lu ko góor mu su def laa koy def. le 27 juillet boo ma ñu ma sa arrière mais le 27 juillet dina arrière. non loolu moom. booy bi da nee na da lay arrière loo. non dama koy wax li ma ko waxoon li mu doon wax ay magam. waaw loolu na si sakkanal waxam. arrière moom. bokkul samay mbir. déedéet bii di nga arrière de. non. géewaay yow géewaay moom doo leen jooyloo di. man xale bu nàmp laa te màgg naa. loolu la ko liiru jaan wax képp ku mos jooyloo géewaay su ma ñëwee dina waaw seen rangoon dina fer. liiroo ni xam ne baax ma. non géejawaay dama ko xam de. waaw bii xam nga samay mbokk ngi biir géejawaay. ndeysaan déggoo ma laaj. ba pare ma jël lu ko góor mosul def. le 27 juillet moom laa koy def. man maa koy attaqué. moom mooy arrière maa koy gagné. xanaa yaa koy génnee làmb ji kon nga bëgg a wax. non moom ba tey mooy lu may wax chaque jour rek si émission yi. waaw ma ne Bombardier gars yi indiguñu mbër bu ko doole. waaw amaguñu mbër bu ko doole. kon ñun ñëpp bu ñuy bëree moom xam naa mbër laa am. waaw xam naa champion laa xam naa am naa combat bu baax. mais xale bu bëgg dara laa xale bu bëgg a yéeg. xam naa su ma ko daayee lu may may. lu mu la may. bomb booy bi moom jug dafa pare pour daal la de est-ce que xam nga loolu. yàlla xam na ne fi mu dal baaxul. fu mu dal baaxul. lu leer laa lay wax dama bëgg noggatuwaat quelques boy. te moom ci lay bokk. moom mu ne noggatu yeneen boy fa doon am fu mu jógee mais xale bu saf saabu. bëgg dara. xam lu may.
Bombardier fii nii fii du jaar waaye de. jërëjëf si moom laay jaar pour yéeg. incha allah si moom laay jaar pour yéeg. waaw. xale yi si jaar ñu laaj xanaa laajoo cek. te ñaanoo ma ko saraxoo ma ko. man xanaa laajoo cek. escalier bi dafa diis de. dëgg la ñaanoo ma ko saraxoo ma ko. lu ko góor mosul def laa waxee def incha allah. la non pour ay day arrière rek day yooyu moom. day arrière rek. day arrière moom di nga def bomb arrière moom di nga ko def. sakkanal sa batterie. non man sakkanal ko bu baax. di nga arrière force. incha allah. xam naa ne moom sama bëri am na ko. mais Makan dama am ànd ak sama rakk nag muy champion bu mag muy général Diouf. général ñu ngi lay nuyu. waaw fu ma nekk dafay nekk sama liet naa la. Makan bàyyil ma ko xel bu baax a baax. Abdoulaat dénk naa la général Diouf. incha allah rabbi. incha allah jaa ngeen jëf. bon looy tàggatoo. waaw di nuyu nag di gërëm bu baax sponsor yi nga xam ne ñooy gunge Makan. waaw parce que événement ku koy def il faut sponsor yi ñoo lay jàppale. muy wan Isbet ak. King Café. sunu jigéen bu baax bi vraiment. indi ko donc ñuy ñaan site aussi ak vraiment di remercier waa RTS. waaw collaboration bi ñu def ak Makan ak Gaston Production. RTS moom vraiment. partout dans le monde foo dem seen réseau dafa set. dafa leer foo dem da tàcc leen ma loolu. jaajëf merci beaucoup Jackson. waaw maa ngi sant ñëpp. di jaar ñëpp waaw. di woo waa Buun bu baax a baax a baax. di woo tamit waa Géejawaay. di woo képp kuy waalo tamit ñu ngi lay woo. Buun yëmbal bi xam nga Kër Massar Malika yëpp xam nga Géejawaay tamit 52 ASC yëpp. di bëgg suma gars yi bu baax di bëgg suma gannaaw bu baax. Am Ndiaye waaw Baba xam nga. Saari bu Abdou Kouli. waaw yee grand VDM ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Bamba conteneur tamit ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. jërëjëf waaw Khalil KBC. ñu ngi koy bëgg bu baax a baax suñu jigéen Ndeye Ndiaye borom Suisse waaw. ñu ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. di bëgg tamit xam nga Baba France. Jazz Couture waaw Daaru Italie. Maam Góor États-Unis Mbirou Ndiaye waala waaw Fallou Fall Touba Abdou Koli. waaw góor gi Signé ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Mama Aminata Niang waaw ma fi aarum gaas bi. kenn bëggul bi Serigne Moustapha waaw Mame Balla Mbaw bun waa mbaar bi waaw Petit Mbaw waa mbaar Petit Mbaw waaw ñooy bëggee ñëpp di bëggee bu baax a baax di ziar laxaat bu baax a baax a baax ama fayam quoi xam nga Makan tamit ñu ngi koy bëggee bu baax a baax joxante leen loxo waaw Iba xaral dama am suñu benn góor gu fi wàññeeku bu yàggul muy géwél bu mag di góor gi ma ngay sekk waaw Mbour gépp xam ko Sénégal yëpp xam ko donc ñu ngi koy jaale ñëpp di ko jaale suñu doyen Thioune waaw ñu la koy jaale bu baax a baax jërëjëf waaw ñooy nuyonte leen da temps baa ngi ñuy xoj Jackson nuyul grand bi Makan kaay ñu am affiche baa ngoog le 27 juillet la ndeysaan jërëjëf maa ngi bëggee gaay bu baax a baax waaw le temps Mbaye ñoo ngi koy bëggee bu baax le temps ndeysaan ñoo koy bëggee bu baax jërëjëf Tafa Sall New York jërëjëf jërëjëf Pape Aline Diouf Bamba Sarr